اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين. bokk julli yi ñu topp ci seen programme bi di yeete ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey di talaata ñu deesuwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñu jagleel jàngale ñaan ak muslaay yoo xamee ne mi ngi bawoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tey di suñu jotaay fukkeel ak benn. suñu jotaay bii weesu xam ngeen ne mbokk yi ñu ngi doon tàmbali dugg ci ñaan yi nga xamee ne nit ki da koy muslaayoo balaa tëdd. ñu junjoon lenn ci ay teggiin yoo xamee ne nit ki war naa sàmmante ak moom balaa tëdd, muy ay teggiin yu am solo. tey nag ñu war a dugg ci biir ñaan yi insha allahu taala. ñaan nga ñuy njëkk a indi mooy ayatul kursi. ayatul kursi yi jiitu woon na ñu jàngoon ko ci ñaan yi nga xamee ne mooy yi nit ki di jàng su xëyee suba ak su gonte maanaam su ngoon gi jotee. ñaan googu mooy dellusiwaat tey ci balaa nit kee tëdd mu jàng ko, muy ñaan gu am solo goo xamee ne bu ko nit ki jàngee yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na suñ borom subhaanahu wa taala mooy boole ak lu koy sàmm ba keroog muy xëy, lu koy sàmm ci seytaane ba keroog muy xëy nga xamee ne seytaane du ko mën a dara. seytaane nag bu ñu ko waxee ci làmmiñu lislaam mooy iblis ak ña koy dimbale ci yàqal doomu aadama ci diineem wala ci àddunaam. loola mooy seytaane ci làmmiñu lislaam. bu ko lislaam waxee loolu la jublu ci seytaane. mbokk jullit yi, loolu ab xadis boo xamee ne abu hurayra radiallahu anhu moo ko nettali. nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ma dénkoon alal ji nga xamee ne nit ñi lañuy saraxe ak azaka yi ñuy joxe la fay daje ci alal. nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ma kaa dénkoon ma doon ko sàmm di ko wattu. nee na benn bis am ku ñëw mel ni kuy sàcc ca la nga xamee ne moom laa denc, ak jigéen ju màggat. nee na ma daal di koy bett, daal di koy jàpp. ba ma ko jàppee na ko dama lay yóbbu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ndax lii mu ma dénk muy alali jullit ñi yaa ngi koy sàcc. nee na mu daal di yërëmtalu, daal di jàmbat ne dama ñàkk lool aajawoo itam tey dama yor ak njaboot goo xamee ne maa leen war a dundal. nee na ma yërëm ko daal di koy bàyyi. ba ma xëyee suba nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ma naka nga def ak sa ka nga jàppoon démb. nee na ma nettali ko la mu wax ne nee na daal soxla aajawoo ak njaboot gum war a dundal moo ko yóbbee loola lépp. ma yërëm ko daal di koy bàyyi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxul dëgg de waaye dina dellusiwaat. Abu Hurayra nee na mu leer ma ne dina dellusiwaat ndax comme yonent bi nee na ma dina dellusiwaat rek kon moom dina dellusiwaat. nee na sa ëllëg sa mu dellusiwaat ma jàppaat ko. ba ma ko jàppaatee mu waxaat la mu waxoon ma yërëmati ko bàyyi ko. ba ma xëyee suba yonent bi ne ma ana sa waaja. nee na ma ne ko ma wax ko ne la mu waxoon la waxaat rek mu bàyyiwaat ko. sa ñetteelu fan ba mu ñëwaat Abu Hurayra ba mu ko jàppee na ko tey nag moom du ma la bàyyi, tey mooy sa ñetteelu yoon booy ñëw di ma dig ne doo dellusiwaat te da ngay dellusiwaat, kon dama lay yóbbu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nee na mu ne ko léegi bàyyi ma wax la loo xamee ne di nga ko mën a jariñoo ak ñaan goo xamee ne di nga ko mën a jariñoo. nee na ba ma ko bàyyee mu ne ma saa yoo demee bay waaj a tëdd ci sab lal di waaj a nelaw, nee na nga jàng ayatul kursi, nga tàmbali aaya bi ba mu jeex nga jàng lépp. nee na day soo ko defee yàlla subhaanahu wa taala dina la musal ci seytaane, waaye dina la boole ak lu lay sàmm ba nga xëy suba ba nga xamee ne seytaane du la jege. nee na ba ma xëyee suba ma dem ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ma ana sa waaju démb ja. ma nettali ko lim ma wax ne ko moom daal nee na daf may jàngal loo xamee ne su ma ko waxee su may tëdd wax ko nee na
yàlla subhanahu wa taala dina ma booleeg lu may sàmm musal ma ci cheytaane ba duma jege ba keroog may xëy. leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko moom ci jëmmam day waxkatu kudul dëgg la, maanaam du koy wax dëgg, waaye nag tey moom wax na la dëgg. lii mu la wax day dëgg la. boo jàngee ayatul kursi yi laataa ngay tëdd suñ borom subhanahu wa taala moo lay booleeg lu la sàmm ba keroog ngay xëy suba te cheytaane du la jege. lii mooy ayatul kursi. nit ki suy tëdd da ko jàng. lii mooy ngëneel li ci nekk. yàlla subhanahu wa taala boole ko ku koy sàmm wala lu koy sàmm ba keroog muy xëy suba te cheytaane du ko jege. te xam ngeen ne mbokk jullit, nit kiy nelaw cheytaane yoon yi muy jaar ngir yàqal ko ci diineem wala yàqal ko ci àddunaam bari na lool. bari waa ne nit ku nelaw ba yeewu am loo xamee ne gaar na ko ci ak dundam te ci cheytaane yi lay bawoo. kon lii mooy ñaan gi. ayatul kursi jàngoon nañ ko ca ñaan yi jiitu woon. du jaraat ñu koy jàngaat ndax waxtu wi du ko maye, waaye képp koo xamee ne mokkaloo ko mën ngaa delluwaat ca darsu yu njëkk yi incha allahu taala danga ko fa fekk ca ñaan yi nga xamee ne moom la nit ki jàng su xëyee suba. kon lii lañ indi woon tey di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko sàmm ñu àdduna ak alaxira. hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.